xikma bi ñu daal tëj. waaw kay jërëjëf Serigne Modou jërëjëf itam imam xikma bi waxu Serigne Touba Xaadim Rasul la ci tomb yooyu nga xam ne daana ko tomb wala rëdd yooyu mu daa rëdd daan ci jàngal mag ñi loolu itam wax na ne li ci sëriñ bi jublu woon mooy ñenn ñi nga xam ne mënee su leen a jàngal ba ñu fer ij ngir seenu naqari xel sëriñ bi mu jën di leen jàngal ci ay tomb ak ci ay rëdd dañuy wax ni ci njaareem la woon dafa rëdd juróomi rëdd ci côté ndijooram rëdd juróomi rëdd ci côté càmmooñam ni leen maa ngi leen di dénk na ngeen góorgóorlu ba seen juróom yi bu ñu xam seen juróom yi ci des juróom yooyu rëdd bu njëkk bi mu teg ci baaraamam mu tedd ba ni leen bi ci njëkk mooy na ngeen góorgóorlu ba seenu naqari deret boo ko seen ñaari waajur xam seen ndey ak seen bàyyi lu ngeen naqari deret bu leen ko wan bu ñu ko xam ñaareelu rëdd ba mu teg ci baaraamam ni leen seen bërëbu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayel boo waree xëy xëyal heure boo waree wàcc heure waaye war a xëy 10 heures toog ba 11 heures ba midi nga soog a xëy loolu nee na nañu koy moytu muy seenu tayel bu ko seen bërëbu liggéeyukaay xam ñetteelu rëdd ba mu teg ci baaraam ni leen seenum nay bu ko seenum njaboot xam sa soxna ak say doom bul nay ba la nga war a joxe doo ko joxe ku ci feebar faj ko dépasse bi na mat bu ko defee ñu xéewlu ba suur ñeenteel ba mu ni leen na ngeen góorgóorlu ba seen yitte yu bari bu ko seen waxtu julli xam maanaam topp yitte yi adduna yi rek kur gi ba waxtu julli mu ñëw rek nga maasale bàyyi ba bay tëdd rek def ko en gros fayandoo lépp këppal jóge fa neen loolu tam na ngeen koy moytu juróomeel bi mu ne na ngeen fexe ba seen ñàkk yitte bu ko seeni dëkkandoo xam seenu ñàkk yitte foorom rek ñu ne addiw day nim ñàkk yitte moom day xamul kenn mbaa du nuyu kenn loolu sëriñ bi ne nañu koy moytu suñuy dëkkandoo nañ leen woon yitte ju mat sëkk wal leen yar bu mat sëkk kon loolu day mel ni xikma la boo xam ni mag ñi la ko sëriñ bi doon dénk waaye ñun ñëpp mën nañ koo def am dénkaane